tabarakallahu rafet na mat na ñaan mi mat na comme ni ko sëñ Samb waxee ba nga wootee kenn ku ci nekk ci ñun jot loo ci ñi nga mën a jot waaye bi nga ñëwee ba yëkkati nag toxal sa jëmm ju tedd ji gën na rafetal te yaakaar naa ne ñëpp bég nañ ci kaddu yi rafet yi nga xam ne yëkkati nga ko. kontaan nañ ci tànk yi sëriñ bi da daan wax ne soo amee xewu naqar boo siggee gis ña nga war a gis naqar la nee na day mujjee woyof nee na naqar bu ñi nga war a gis bu ñu ñëwee dafa mel ni kenn ku nekk day tànq ci naqar ba yóbbu keneen ñëw jël wàllam yóbbu keneen ñëw jël yóbbu bu yàggee ñi mujjee ñëw sax duñ fekk luñ fay jël waaye soo amee bànneex it boo gisee ña nga war a gis bànneex ba day yokk boo amee xewu bànneex am na ñoo xam ne boo siggee gis leen loo béggoon benn yoon di nga bégaat fukki yoonam kon nag xew-xew bi dafa mujjee nekk mbégte tabaarakallaahu ñu baax ñëpp ñëw nañ fi lawmul bushra fil hayaati dunya wa fil axirati ci ñëwagul waaye lawmul bushra fil hayaati dunya ji moom bii moom ci mandarga yooyu la bokk fa tabaarakallaahu kon nag ñu ngi rafetlu kaddu yi ñu bàyyi imaam rek moom incha allah rabbi moom itam comme ni nga ko waxee rek boobu léegi bi ñu ne góor gi wàcce na ba léegi tabaarakallaahu lépp lu fi nu mu gën a rafetee noonu la ko doxalee ku ne xam na ne amul jot nu mu gën a rafetee imaam noonu la ko doxalee te kilifa yi fi ñëw yëpp mu jox leen cër bi ba mu mat sëkk comme ni mu toogee nii déglu la ba nga pare noonu la ko defee ba ñu yóbbu góor gi ca jumaa ja bi kilifa yi fuuta yëpp teewee imaam ubbil leen dafa ne Cherif Thierno Mouhamadou Samas lépp ngi noonu ñun waa Caaran ñu ngi seen ginnaaw noonu la ko imaam doxalee Thierno Mouhamadou Samas moo taxawu góor gi boobu ba léegi nag kilifa mu ngi ñëw ginnaaw kilifa ginnaaw kilifa ba ci jotaay bi waaye lépp rek ci nu mu gën a rafetee noonu la ko imaam defee moom nag yàlla dafa def góor gi dafa ko soppoon lool bàyyi ko xel lool wax nga sànq ci sa biir wax ne ku mu tànn daa fekk nga mat ku mu tànn daa fekk nga mat kon nag góor gi tànnu ko teg ko ci suñ kanam teg ko ci kanam dëkk bi pour dafa nekk soppeem rek dafa ko neex mu tànn ko déedéet dafa ko tànn parce que da ko war a tànn dafa ko war a tànn loolu tabaarakallaahu xam naa buñ ci soree day xaw a diis lool ci imaam waaye ñu xam ne nag tabaarakallaahu fii moom cër bu rëy a rëy la fi am moom imaam su toogee lépp mooy jiitu waaye lépp itam ci moom lay mujjeewaat tabaarakallaahu sëñ Samb mu ngi nii mooy kilifa gi ci kër gi waaye imaam nag góor gi am na fu mu ko tegoon te ñun ñu xam loolu te bàyyi xel loolu bu baax a baax tamit kon kaddu yi ci imaam la waroon a njëkkee ci imaam la waroon a mujjee moo la war moo ki nga xam ne moo la waroon a dalal waaye yaatum ak mbaaxam waaye tamit moo lay tëjal jotaay bi kon nag dañuy jël kaddu gi yëpp delloowaat ko ci imaam rek xëy na kilifa yaa ngi fi suñu waajur yëpp ñu ngi nii ñi nga xamante ne ay njaboot lañ ci kilifa gi bu ma nee njaboot nag mooy ay doomu baayam ay doomi nijaayam nga xam ne ñoo doon ànd ak moom démb daan ànd ak moom barki démb daan ko wéttali ci lu ne ñoom ñëpp gis nga ni bi ñu jullee tisbaar ba léegi ñoo ngi toog waaye tamit képp kilifa yi fi jaar yëpp def comme nii nga def ñoom noonu lañ ko doxalee fii la ñuy yendu bés bu nekk daanaka suñu amee kilifa gu fi ñëw rek woo nañ leen ñu bàyyi seen yitteem ñëw toog góor gi moo leen ko jaral moo toll noonu ci ñoom fa tabarakallahu xam naa maa ngi xaw a sax nëxal kaddu yi lépp rafet na lépp mat na kon nag ñu bàyyi imaam rek incha allah rabbi moom mu yeggali lu ci dëng rek incha allah rabbi moom dana ko jubal waaye daal ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm ñoom ñëpp kenn ku ci nekk amoon na ci kaddu tey waaye bañ jotaay bi yàgg rek moo tax ñu jël lépp delloo si waat ko ci njaboot gi ñun tamit ñuy jëlaat lépp delloowaat ko ci imaam bismillah salaamaaleykum wa rahmatullah waaw bismillah waxal ma jotte bi ndax xam na ci loo xam ne imaam du ko wax. waaw Baye Abdou nee na am na ci loo xam ne imaam du ko wax waaye moom tey mu wax ko gis nga njub googu nga wax. nee na njub googu ñu wax
sëriñ bi moo na ko wan ñun ñu nekkoon bitim réew. nee na sëriñ bi moo leen ko wan ñoom ñu nekkoon bitim réew. bi ñu defee suñu kees ak dëkk bi. bi ñu defee keesu dëkk bi. def magasin bi. dal di créer magasin bi. magasin bii ngeen di gis nga xam ne yéen ñëpp moo leen mag. magasin bii nga xam ne moom lañ def ci dëkk bi nga xam ne ñun ndaw ñi. ñu ci bëri ñëpp moo ñu mag. ñu bëri ci ñun moo ñu mag. magasin bi moo ñu mag. ñu ne nañ def léegi ba ñuy defar magasin bi. ñu ne bi ñuy laataa ñuy def magasin bi. bi ñu dajalee suñu xaalis. bi ñu dajalee xaalis. seet lu ñu bëgg a def. ñu xool xaalis bi liñ ci war a def. dañ ne nañ seet ñan la ñuy jiital. dañu ne nañu xool ñan la ñuy jiital. ca dëkk ba. ci dëkk ba. ca kees ak Paris. ci kees gi ñu créé ca Paris. ñu ne nañ jiital sëñ Moussa. ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew ci France ñeneen nañu jiital Serigne Moussa. nañ ci teg ku ñuy wax Mamadou Bamba. ñu teg ci ku ñuy wax Mamadou Bamba Diop. di mag ci kii. nee na kooku góor gi nijaayam la. di magi nijaay Sayed Diop. nañ ci teg Mamadou Sow. ñu teg ci góor gu ñuy wax Mouhamadou Sow. nañ ci teg Ali Guèye. ñu teg ci góor gu ñuy wax Ali Guèye. ñoom ñeent ñii lañ jiitaloon. ñoom ñeent ñii lañ jiitaloon. sëñ Moussa ne. Serigne Moussa ak ñoom ñeent ñii. bi ñu waxee loolu wax ji yegg si ci Serigne bi mu woo ñooñu waxtaan ak ñoom. mu ne ñun ay mag lañ. ci lañ leen waxee ne ñun ay mag lañ. gàttal rek ndax fekk naa ngeen waxtaan lu yàgg. nee na day gàttal rek ndax waxtaan wi fekk na mu yàgg. kon mooy tungoom wax ji rek. kon day tungoom wax ji rek. waaye ma cof ci ndax am na ci loo xam ne. waaye mu cof ci loolu ndax am na ci loo xam ne. waaye fekk maa ngi bëgg a dem. keroog bëggoon na ko wax mu xat fekk ma ngi bëgg a dem. foog ma daal di jóg dem. far mu yàlla dogal mu jóg dem. léegi nii maa ngi jullee tisbaar Matam. léegi nii mu ngi jullee tisbaar Matam. Matam laa jullee tisbaar. bi tisbaar di jot mu ngi ko fekk Matam. dajee na ak yéen. dajee na ak yéen. ci gàttal. nee ci gàttal. bi ñu defee loolu. bi ñu defee loolu. sëñ Moussa ne. sëñ Moussa ne leen. ñun ñeent ñii. la xale dëkk bi tànn. la xale dëkk bi tànn. ñoo bind lettre waaye ñun comme ñun ay mag lañ. ñoom ñoo bind lettre mu jógee ci Europe. waaye comme ñun ay mag lañ. moom sëñ Moussa moo ci jàng ay tubaab. te booba sëñ Moussa moo ci jàng français. ñu ne kon. dañ leen di bind lettre. dañu leen di bindaat lettre. xamal leen ni comme ñun ngeen doyloo. tontu leen xamal leen ni comme ñun ñeent ñi ngeen doyloo woon. ñun ngeen doyloo ci seen alal. ñun ngeen doyloo ci seen alal. ñun gis nañ fi ñaar. ñun tamit gis nañ fi ñaar. ñoo xam ne ci dëkk bi lañ bokk. ñoo xam ne ci dëkk bi lañ bokk. seeni rakk lañ. seeni rakk lañ yéen. seen doom lañ ci ñii. seen doom lañ ci ñii. te jub nañ. lettre ba ñëw. lettre ba ñëw. nun koy ku leen doy foofu. biñ liiree lettre bi ñu ne ah yéen mag ñi fa nekk yéen de ku leen doy foofu. ku leen doy foofu rek. ku leen doy foofu rek. doy nañ. ñun tamit doy nañu. ñu ne Mamadou mii. ñu ne booba lañ joxoñ sëñ Modou Mor mii. ak xaritam sama rakk bu ñuy wax Siley Samb. ak benn xaritam rahimahullah Siley Samb. ñu ne ñoom ñaar ñii. ñu ne ñoom ñaar ñii. doy nañ ñu ci loolu. doy nañ ñu ci loolu. loolu moo waral Mamadou Sarr ak Siley jot ci magasin bi. loolu moo waral Siley Samb ak sëñ Modou Mor mii ñu yor magasin bi. Siley dem na Mamadou ngi nii toog. bay Siley rahimahullah jiitu na imaam mu ngi nii des fi yàlla na fi yàgg. alhamdulilah. waaye boobaak léegi magasin bi alhamdulilah. mboolem luñ ci defoon rek. mboolem luñ ci defoon rek. bu jaaralee feneen dafay gudd. bu mu bëggee jaarale wax ci feneen sax day gudd. ndax seen yoon yàgg na xam naa ne. ndax yaakaar na ne seen yoon wi yàgg na. kon mu koy gàttal rek. kon da koy gàttal rek. waaye loolaa leen ci dugal. waaye loolu moo ci dugal imaam. Siley Mamadou Sarr jàppee. ba ci Siley ak Mamadou Mor Sarr mi jàppee. Siley làqu àdduna. ba Siley génn àdduna. xamuñ ci dara lu nuy naqari. boobu ba tey jii amuñ dara lu leen naqari ci magasin bi. toogatu fa sax xam naa dem na xam ñoo xam ne bokku doon sax ci yëf yi. nee na sax sëñ imaam mii sax amatul jot lool sax bëri toogatul ci magasin ba lu bëri. lan moo leen ko may. lan moo leen ko may. njub moo may loolu. ñoom ñoo ne Mamadou Sarr ak Siley jub nañ boolu leen bu leen doyal. sëñ nee na imaam Modou Mor Sarr mii ak Siley ñi ci des. ñi ci bitim réew dañu ne ah ñooñu de xam nañ leen jub nañ yéen mag ñi bu ngeen tànnee ñooñu ñun tamit ñooñu doy nañ. loolaa leen ci jotloo. loolu moo leen jotloo ci magasin bi. mu jëm ci ñii. ginnaaw gi nag la ñëw bi ci Matar. waaw ak ñi nga xam ne ñoo yor ADT bi mooy Amane Ndiaye ak tabaarakallah. jërëjëf xamal ne jub mooy lépp. njub daal mooy lépp mooy li am solo. mooy capital. mooy capital humain. ku jub rek texe nga. yal nañu yàlla defal jàmm. yéen ñi jaale si yal na yàlla defal leen yoolub njaal. daje na ak yéen ci yoon wi. tabaarakallah jërëjëf Samb jërëjëf. alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. dama jaaxle sax ba nga xam ne. ne moom dafa jaaxle sax ba nga xam ne. xamut nan lay tàmbalee. xamut nan la war a tàmbalee ci wax ji. ak nan lay waxee. ak nag moom nan lay waxee. sama mbégte. ndax mbégteem. daf ma
ëmb. dafa ko ëmb. ba ma jeex tàkk daal. ba mu jeex tàkk. Serigne Moussa. ne Serigne Moussa. ci fani dëj. ci fani dëj bi. ci seede yi. ci seede yi. am na fu ma wax ne. xam na fu mu wax ne. buñ defee dellu gannaaw tuuti. bu ñu defee ak dellu gannaaw tuuti. ak lim ñuy mag fuuf. ak lim ñuy mag fuuf. mën nañ jàpp ne daal. mën nañ jàppane daal. bi ko yàlla toggee jëf. bi ko yàlla toggee jëf. ba keroog muy dem malawul aala. ba keroog muy dem malaul ahla. ba càmbaree dundam. ba boo càmbaree dundam. par ay xat. par ay xat. par ay weer. par ay weer. ay heure. ay heure. ba ci minute. ba ci minute. wala lu gën a tuuti minute. wala sax lu gën a tuuti minute. doo ci gis. doo ci gis. benn minute. benn minute. boo xam ne. boo xam ne. sànq na ko ci. sànq na ko ci dundam. boo xam ne. boo xam ne. def na ci. def na ci. lu dul noonu. loolu waxoon nañ ko ci fan yi dëj. ne loolu waxoon nañ ko ci fan yi dëj bi. man nag. ne moom nag. yéen nopp loolu late na seeni nopp. ne yéen loolu late na ci seeni nopp. waaye Serigne Bachir mi. waaye Serigne Mouhamadul Bachir mi. comme ni Cheikh waxee sànq rek. comme ni Serigne Cheikh waxee sànq. ba ne góor gi ku ma bëggaloon boppam. ba ne góor gi ku ma bëggaloon boppam la. wax na fii ne leen. wax na fii ne leen ne. moom bi muy bëgg man. moom bi mu koy bëgg man. moom Baye Birane Samb. moom ak Baye Birane Samb. ci dëjëm boobu. ci dëjëm boobu. fa laa ko njëkk a waxee. fa la ko njëkk a waxee. ma ne ñoom ñaar biñ muy bëgg. mu ne ñoom ñaar ñii biñ may bëgg. boobu juddooguma. booba juddooguma. dañoo bëgg sama papa. dañoo bëgg papaam. mu judd ci biir loolu. mu judd ci biir loolu. continuer ak moom. continuer ak ñoom ci loolu. loolu la. ne loolu la. wax na ma lu bari. ne wax na ko lu bari. digganteem ak sama papa. digganteem ak papaam. ak ba mu koy njëkk a gis. ak ba mu koy njëkk a gis. lam ci daj ci coono. lam ca daj ca coono ba gis ko. ak kaddu googu ñu wax sànq ne. ak kaddu googu ñu wax sànq ne. Serigne Mor moo ko waxoon ne. Serigne Mor moo ko waxoon ne. sampal majalis. sampal majalis bi. dégg naa ko lu jiitu tey. dégg na ko moom lu jiitu tey. man mii wax naa fi keroog. ne moom mii wax na fi keroog ne. bi mu ñibbisee. bi mu ñibbisee. les années 70 comme les années 70 comme ni ko Serigne Cheikh waxee. man maa ngi dem Daara. moom ma ngi dem Daara. 77. 77. le 2 février. le 2 février. la dëgg sama tànk. la dëgg tànkam. ci suuf si Tiwaawan. ci suufu Tiwaawan. bi may dem ak. ne bi muy dem ak. ci nekk si maam Hamidou fii. ci néeg si maam Hamidou si fii. takkusaan. takkusaan la ko daan fekk foofa ci kër ga. waaw moo ma jàngal Laxdari. moo ko jàngal Axdari yu. comme man damaa soboon. comme moom dafa daan jàng rek. teel a bëgg burdu. teel a bëgg nag burdu. di ko bind. di ko bind. di ko wëy. di ko wëy. ba mokkaloon. ba mokkaloon burdu bi. ni ma bëggee burdu. ni mu bëggee woon burdu moo tax. bi ma paree Laxdari. bi mu xàggeele Laxdari yu rek. dafa jàngal ma burdu. mu ne ko jàngal ma burdutul madih. jàngal ma ko. mu jàngal ko ko. waaye comme dafa jafe. ne comme dafa jafe dafa luxee. Aminta Zakuri Jiiraani. Aminta Zakuru Jiiraanin. Zalamin. bisi zalamin. masajta damaan. jara min muxlatin. bidammi. taxdiim boobu. ak masajta damaan. jara. ne moom mu tëkkoo comprendre. mu wax ba tey ne mu wax ba tey rek. mu ñibbisi ci góor gi. ne ma topp. ne sëriñ bi na ko toppal sëriñ Mor. mu wax ba da nga gëdd ma ne jógal dem. mu wax ba mu yàgg gëdd ko ne jógal dem. waaye ba sëriñ bi. ne mu wax sëriñ bi. ñu continuer. burdu sëriñ bi moo ko jàngal. ba léegi. tëral lu xaatu ko ci benn sëriñ. moo ko jàngal. risaala. ba sori ji. baabul xiddatu. wal istibra. su juumut. foofu la taxawee woon ci moom. kon fa tabaarakallah. ne kon fa tabaarakallahu. jàngale. jaamu yàlla. loolu la ñu xamee loolu lañ ko xamee xayda ayaatihi. ci loolu la mas di nekk. ci loolu la mas di nekk. yaraate na. macha allah. parce que dafa am benn téere bu ma doon lire. ne dafa am benn téere bu mu doon lire. benn bouquin. mu wax ne. on n'enseigne pas ce que l'on peut. On n'enseigne pas ce que l'on peut savoir, mais on enseigne ce que l'on est. nit ki jikkoom la jàngal. nee daal nit daal jikkoom rek lay jàngale. nit bu jàngale. nit du jàngale. nit du jàngale lim xam. nit du jàngale. nit du jàngale lim man. nit fay jàngale. nit fay jàngale lim do. Sëriñ Moussa lim doon loola la jàngale. moo tax kum jàng rek
mu def la li nekk ci moom mooy njub gi maandu gi ragal yàlla gi wattandiku gi ila axirihi ñëpp mën na jox lu bari ne ñëpp mën nañ cee wax lu bari waaye daal alhamdulilah waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin keroog wax naa fii ne ne keroog wax na fii ne ci wàllu tariqa bi Cheikh na Tijaani radiyallahu anhu nee na muqaddami isa qaaba xissan walakin yatasarrafu kayfa shaa bima shaa lima shaa hamma yashaa ne loolu yéen wax ngeen ko ci wax ji ne jógee hub fi wax na ko fii keroog itam ne lépp lu mu mënoon doon koo defal nit ak façon bu mu mën a doon tey jii la ko gën a man ci bu ca sa pas-pas xaggee yow njaale mi daal ne njaale mi daal keroog fii bi ñu ñaanee ba tasaaroo bi ñu ñaanee ba tasaaroo nee na dëj bi dafa neex keroog bi Serigne Habib ñëwee keroog bi Serigne Mouhamadul Habib ñëwee moom ak Moustapha Sarr bañ ko fekkee ci kër gi bi ñuy génn nee na dëj bi dafa neex yow it wax nga ko tey ne loolu yombut kon fa tabaarakallahu ñun daal xamuñ tiitaange ci gannaawam xanaa daal li nga wax rek tëri lim ñu jàngal rek waaye fi mu tegoon tànkam suñ ci tegee suñu tànk ci jëf ak wax lépp dox te insha allah kii gannaaw du fi béy lu yàqu yàlla ku baax la lëggéeyal na yàlla lëggéeyal yonent bi lëggéeyal Soxna Tijaani lëggéeyal na ay kilifaam lëggéeyal na ak bokk lëggéeyal na dëkk bi caareen gii bëri na loo xam ne su fi xamee ba léegi yàlla ak mooma wax na fii keroog ne jamono bi ndox di jafe ñu bokk ak seedo forage bii mu jafe torop moom booba su bokkutoon ci bureau bi di régler mbind bi ak kalkin xaalis bi koppar yi ñi ñuy jëndee gasoil ak fay pompis bi xam nga ñaari dëkk bu ñu bokkee dëkk rek ak wujjee dafay dox seen diggante waaye boobu bu ñu xamutoon benn savant benn intellectuel bu mel ni moom seedoog caare fa la doon yàqoo seen diggante waaye nag technique am dalam mën a def ku nekk mën a def ak ku nekk mën a def ak ku nekk ak noo toll rek moom mën nay def ak yow fa tabaarakallahu bon sama mag yi li mu wax ne magam ji Baye Abdou Samb li mu wax noonu la demee muy magasin bi ñu ngi ko ubbi 90 la 5 mai lan xëyee fii jëm Dakar ci alhaaji Moustapha Ka mu di leen teete di leen teete ba nag suñu bopp balee nag seen bopp rek si lay continuer di ko doxal man du ma commerçant ne moom du commerçant doomu daara la mënta jaay mënta jënd mënul ci dara waaye tànn gi ñu tànn si lay rek mu tànn ko keroog bi mu ko waxee dafa ne ko man njaay xamuma ko waxuma laag nag di ko man mu ne ko sun xandut maag yow kon ma leen koy delloo may ba ne ñu ñëw wax ko papaam mu ne leen comme Serigne Moussa moo leen signalé ci Europe bu leen tas yaakaar tabbi leen ci dugg leen ñu wax ko Baye Moussa Abdou mu wax leen li Serigne Mor wax ñu war a xëy jëm Dakar mu ne ko nañ jaar Tiwaawan ñu jaar Tiwaawan ñu ñëw ñu ne Serigne bi ma ngi xombal ñu gonta fekki ko xombal moom ak Siley ak moom ak Moustapha Sarr ñu wax ko seenu yoon mu wax leen
waxu sañ-sañam boobu moom Serigne Mansour ne leen dem leen magasin boobu maa ko garanti macha allah loolu ñoom ñii xam nañ ci dara. pour gàttal rek 99 la sëy génn 99 la 2019 si léegi waaw 2019 la sëy làqu 2019 la si lay làqu mois de mai. waaw pour ak leeralam. pour ak leeralam. moom si lay. transparence am. moo tax keroog bi mu faatoo ba léegi kenn waxut ne xam na nu mu doon demee balañ koy denc ñu ne nañ tëj mangas yi ba réglé ko ba pare. ba léegi kenn waxu tey la gën a leer liñ ci def tout lépp leer na kii xam na ci dara Alaaji Malick Gueye Baye Xaman Mbaye ak ñeneen xale yi ko yor ñoo gën a jub comme ni Baye Sele jubee woon lañ jubee moo leen formé nag moo leen ci yar moo Makhtar Dia ak Umar ne moom sëriñ bi moom xamatut ci dara fa leen di accompagner rek comme ni ko oustaz waxee ne comme côté boobu mu taxaw foofu rek léegi magasin bi beaucoup de millions ma ngi ci plus de centaine de ay millions te 5 millions lañ déparé woon ca jamono boobu ne kon mu ngi noonu na ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp Cheikh Mouhamadul Basir sëriñ bi ne xam nga cant xam nga ngërëm beneen xaasiya ci biir ñi fi jaale si ñëpp jaale nag sëriñ ne du caaxaan jaale daal sëriñ bi ne toujours dafay wax ne su dul ngant dëgg-dëgg soo waree jaale ji demal def nga ko nag yow fa tabaarakallahu jaale yi paase ci kilifa yi paase wax dëgg yàlla séentu woon nañ ko waaye yow sa bos bii itam defe naa séentu woon nañ ko de ndax sa relation diggante ak sëriñ bi ci année yii lii rek ngay mën a def mu sedd sa xol nu itam nii rek ngay mën a def mu sedd sunu xol kon sëriñ bi jërëjëf Cissé sëriñ bi ne yan yàlla nangu sa njaal yan na yàlla nangu sa njaal ni nga waxee noonu la ñuy jaalexee boroom xam-xam wax nga ko yan na yàlla may nu noppi dégg ak jëfee di la ñaanal ni nga ñëwee ci jàmm fekk kër gi ci jàmm ak njaboot gi yàlla dimbalee la nga delluwaat ci jàmm fekk sa njaboot ci jàmm continuer say mission ba fu mu neexee yàlla te boo ci dox rek yàlla defal la ci ndam ak lépp rek ak sutura ak teraanga ña ngi lay bégee te di la jaajëfal ci sa taxawaay bi waaye itam di la jaajëfal ci xam-xam bu rafet bi ngay leeral ci jaami yàlla yi ci wàllu diine ak ci wàlli pas-pas ni nga waxee nii ci wàllu tasawuf bëriwul ku ko ñemee xa wax waaye yow wax nga ko foo ko war a waxee ci ni nga ko war a waxee ak ñi nga ko war a waxal fa tabaarakallahu sëriñ bi ne waxtaan wi neex na rafet na jub na yu mel nii nag yéen doxkat yi nga xam ne yàlla moo leen ko nattooxoo ci biir réew mi ak bitti réew mi fu ngeen fi dem xutba bi lu mu gàtt-gàtt boole leen ci seen waxtaan yu mel nii ndax caaxaan yi comme ni nga ko waxee ak yii fëkkaate dafa bëri goo xam ne suñu xamut ñu mel ni yéen liggéeyu mag ñi dafay yàqu kon jërëjëf Cissé sëriñ bi ne ma ngi lay jaajëfal ci waxtaan wi bu baax a baax ne defe naa ne ñëpp kontaan nañ fa tabaarakallahu ñëpp kontaan nañ njabootu sëriñ bi dégg nga marché yi nga xam ne mboolem ñi jaaroon ci daara ji te nag mu yomba ci ñoom seen xarixa di balla ña ngi koy def ma ngi gis ci portable yi benn xasida boo xam ne déggut lépp
waaye gis na Mahmoud Mansour mu ngi ko def ci sëriñ bi muy bu yéeme macha allah ak ñeneen ak ñeneen pour wax la ne xam-xam rek mooy dëgg xam-xam rek mooy dëgg waaye bu ko nit ki xamee it na ko gëm jëfee ko dañuy wax ne ñaari baat yooyu sëriñ bi wax na ko fi keroog alxilmu ak xamal ñu ko walbati rek waaye benn la jàng jëfee rek sëriñ bi rek jàng na fa tabaarakallah waaye li mu jàng lépp jëfee na ko guddi bëccëg fii li ko fi yàlla defal ci ndam ci wàllu daara ci moom la tàmbalee jàngal njabootam góor ak jigéen ba am na ci sax ñoo xam ne waxut góor ñi mais charia bu rëddoon ne jigéen na jiite xutba ajjuma am na ci njabootam yi jigéen yoo xam ne mën nañuy xutba def na ko ci biir këram def na ko ci yeneeni doomam ci biir dëkk bi yu jigéen waxu nag yu góor yi moom waxu leen ne kon loolu moom ne xayda xayaati yi jàngale ngay boroom xam-xam xam nga ko xamuloo ko moom bëgg na la soo ko bëggee nax ci xam-xam moom noonu la ko yàlla bindee nit ku jafe la woon nit ku doy waar la woon ku xam koo xam ne yaa xappoon lépp ñëpp te wanu ko kenn li doomi soxna di tiitaroo ci xam-xam ak yeneen waxut moo ko xappoon ñëpp de waaye bëri na ñëm ko ëpp waaye kenn mënut koy xammee ci moom bu la romboo sax doon julli ji xooya faayam dana tax su ne la kii mooy imam bi da nga koy xaw a xeeb nit ku doy waar la woon ne ñun nag wax dëgg yàlla wax na fii keroog ne gannaaw ñoom ñim jur ne moom daal xàgg na ci moom xàgg na ci ne bu ñooñu paasee moom la gën a bëgg waaw seede nañ ko moom la gën a bëgg daf ko sopp lool xamul njaboot ak kii ak kii kay dafa da ko bëgg a jàng rek Serigne Modou Samb ne moom xamul njabootu deret xam na ñum jurul te ñooñu sax la gën a bëgg ci ñoom ñii mu jur tabaarakallah Serigne bi ne fa kon daal Serigne Mouhamadul Basir ne ñun daal gëlëm nañ xamatuñ lu ñuy wax macha allah ñu ngi ñaan yan yàlla guddal sa fan may la wér li alquran wax fa aynama tuwallu fa samma wajhullah yan na yàlla boole ci gaa yooyu yan na yàlla sàmma la aar la musal la ci lépp luy lor ak a yàq ci barke yonent bi barke Cheikhu Tidiane barke maam Abdoulaye Niass barke say way jur fa tabaarakallahu yow léegi doomu dëkk bi nga hissan wa maanawi loolu la yàlla def nu nangu ko loolu la yàlla def nanguwuñ ko itam loolu la yàlla def sa ñëw gii ah rëy na ci nun lool rëy na ci nun lool ba tax na daal mënuñu laay fay waaye rek ñu wax la ne allahu xalifatuna alayka allahu xalifatuna alayka njaboot gu góor gi gu jigéen gi ñi fi nekk ak ñi fi nekkut ñëpp kontaan nañ jotaay bii macha allah ne mu sàcc tuuti ci li ngeen wax ci wilaayaam ne dañoo ñëw jógee ci xarmeele keroog ñun doon waxtaanee mu bàyyi fi kurusam ci ëllëg sa mu ñëw fii guddi gi yëpp xattuut kurus comme ma ngeeg yeneen kurus rek mu defee ne kurus gi mu ngi ci yeneen kurus yi rek dencee ne bi mu ñëwee ci ëllëg sa mu ñëw rek fekk maamu ndaw mi ma ngi toog fii yoree kurus gi kurusuk njalamaan la 2 tonnes la mu ne ko yow sa kurus gi rafet na de Ceerno
parce que niru na ko kurusam gi waaye pour moom yëgut ne kurusam réer na moom mu ne kurus gi de dañ koo for démb fii ci mbaar mi kon yaa ko moom mu ne ah gii kay sama kurus ga la mu ne waa man Serigne Moussa ma ñëw ci dëjëm sama kurus réer mu di ko feeñal te du ko feeñal wasalaamaaleykum wa rahmatullah mu ne xam naa tafsir Moussa fa la koo delloo si kurus gi demoon na gi joloon andoon naa kurus gi ba ngi joloon mu ne kurus gi daf ko xettalu Tiwaawan ci benn naar juróomi kurus la woon naar bi ngay waxanteeg moom boo yàkkamtiwut mu xettal la kurus mu ne la weer sàngam nga jël si sa kurus ne bi mu ko xettee ni mu ko battale woon ki mu waxoon na ko jël ci mu jël ji ko dencal ko bi mu ñëwee Tiwaawan mu naslu ko juróomi kurus la mu jox ko ci genn moom Serigne Moussa jox ci Serigne Modou Gueye jox ci Baye Makhtar Sarr jox ci Hamataal mu ñeenti kurus benn bi moom moo fi ñëw moom la téyewoon andi ko ci dëj noonu la affaire bi demee woon na kurus gi daal macha allah. imaam ne sëñ Modou Samb ne jërëjëf ci kaddu yi mu ne imaam ña ngi lay sant yow it bu baax di ñaan yàlla yàlla guddal sa fan comme nit ñi santee Serigne Mouhamadul Basir mii ñaan moom it yàlla guddal fanam kenn ci yéen ku nekk mission bi muy dox yàlla la koy defal te àdduna bi yëpp yëg nañ ko dund nañ ko kon nag dañuy ñaan mooy loolu nga xam ne yéen a ngi ci muy jëriñ àdduna bi yëpp yan na yàlla saxal leen ci yan na yàlla guddal seen fan ngeen yàgg di jëriñ njaboot gi ndax comme ni ko Mouhamadul Basir waxee doomu aadama dundam njëriñam a tax waaye ku xamul njëriñ moom la Habib Sarr waxoon rek nee na ñett kum dal yàlla duhut ci dara yow yaa ko teg sa bopp xoote kenn xoy siwu la dee kenn jooyut la tukki kenn nëmut la ne loola moom yàlla defu ca dara yow yaa ko teg sa bopp kon nag yéen ñaar ñii loolu dalul leen yan na yàlla guddal seen fan sëriñ bi kon wax ji mat na dañuy ñaan rek bu ko defee ngeen dallu nag ba si kanam bu ko defee incha allahu ñu dool a ñaanalante imaam joxe ñaan rek ñu xewi mboolo mi mag ñaa ngi fi ci suba ba léegi na ngi leen di ñewent xendu fi ba jant so wax dëgg yàlla Bay Malick ngeen jéggal na kii bi mu fiy ñëw 11h sax jotagut Bay Mansour noonu boobu ba léegi ñu ngi toog loolu pas-pas la du nun Serigne Moussa la comme ni ko imam waxee ndax ñun defun lu ko jar mateehun noonu waaye li ngeen wax ci njëriñal sëñ Moussa yi ku ne ci ñoom ñii toog dund na loolu moo tax ñoom fu ñu tuddee bésam rek ñoom ñëpp ñu ñëw fu ñu leen ko waxee rek bi mu leen ko waxee rek Bay Malick dafa ne kon tey foofu la ñuy xendu si demut ci ceet yi demut fenn boobu ba léegi ma ngi fi yan na yàlla guddal seeni fan yan na yàlla yàggal leen suñu kanam ne suñ mag ñi ñëpp yéen ñi fi teew ñëpp Serigne Mouhamadou Samb ne ñaanal na leen yan na yàlla guddal seen fan Bay Xaman Mbaay ceet gëla yendu waaye gis nga ko bi ñu ko waxee léegi rek fa jóg ñëw doonte toogaay yi métti na ci ñoom ñu ñëw ak seen pas-pas yan na yàlla guddal seen fan sëriñ bi kon nga ñaan ñu xewi mboolo mi ba beneen yoonati sëriñ bi jërëjëf tànk yi mat na yan na yàlla bindala tiyaaba comme ni ñu ko waxoon ñu baamu ko faral la say bàkkaar bor bi taamale ñu yox koy faylante yan na yàlla guddal sa fan jokk gi ngay jokk mbokk gi ne xalaaqa bi gi nga jokk ma ngi ñaan yan yàlla guddalee ko sa fan may la wér ak dëgër ak kattan yokk sa martaba ak sa wilaaya ba mu xàgg fu kawe sa njort defal ko mboolem kilifa yi fi toog bismillah imam ne dana wax ci waayam ji nag alaaji Malick Guèye mi toog Basir imam Malick Guèye ngi nii ku baax la imam ne ku dal ku teey ne sëriñ bii dem doomu bàjjanam la
papay kii. ne papaay Alaaji Malick Guèye mii ak yaayi sëriñ bi ñoo bokk ndey ak bay. kii toog borom bële bi. kii toog borom bële bii mooy Alaaji Mama Sayet moo Alaaji Malick mii ñoo bokk bay. mooy Alhaaji Mouhamadou Sayed Guèye Sayer Guèye Tafsir Mahamoud Hamina Guèye ñooñu ak ñi ci topp ñoo meññ lii. kii nag yàgg na ci xàll bi tukki na ba retraite waaye diir lim daan ñëw wakaas waxtu wu ñëwee moom lañ gis bés bu ne mu bokk téeréem di jàng si ci sëriñ bi. moo ko jàngal fiqa balawal moo ko jàngal luxa ba maqaamatul xariiri moo ko jàngal naxu ba ibnu malik moo ko jàngal xilaasu zahab moo ko defal tafsirul quran te nag te loolu la nag moom mii toog mosu koo manifesté nag buy dox bi ci des bi nga xamante ne ñu ngi ci imaamu jumaa bi bi nga xamee ne ñu ngi ci imaamu jumaa bi naay bi ma njëkk a tànn sëriñ bi naay bi mu njëkk a tànn moom la ci teg ne bi mu dikkee di ko waxal si sëriñ bi dafa ne ko Malick waroon nga ko cey boole nag bu yàgg ne loolu ko tafsir Musa wax ndax maa ko jàngal sariha maa ko jàngal luxa maa ko jàngal naxu maa ko tafsirul quran maa ko jàngal xilaasu zahab mu ngi nii toog tafsir Musa moo ko ijaasal wax day sës sëriñ bi ne wax fay sës ab muqaddam la tafsir Musa moo ko ijaasal tabaarakallahu ne bi mu jógee ci tukki mi retraite dafa ne imam comme yow la fi mag ñi teg fépp fooy dem di jaale ji man maay taal sama oto ànd ak yow yóbbu la macha allah ku baax ma ngi nii ne ñoom ñii fi toog ñëpp noonu la ñu mel waaye nag mu tudd ko rek kële ne moom Malick kal yeddinil fàmmi kenn mënul leen a tàqale waaye bëri na luy dox ci dëkk bi su taxutoon ñoom ñii seen taxawaay ca jumaa ji ca forage ba ak yenn éléments yi dara du dox macha allah ñoom daal ñu dëggu leen li ngeen waxeenu léegi rek ak njub rek mooy maye lu ne ca loolu ñoom ñii toog ci leen bokk kii nag moom mooy borom mbaxane mi ka ñaaw kii mooy taawu góor gi ci koñ bi alaaji mat dàgg la jaan sëriñ bi ne moom itam maa laa yen sarif la waaw ne borom weer yële mooy najaayi ñoom Mouhamadou Samb ñoom ñii mooy Abdou Jaara Jóob yaayam Jaara Géey moo jur kii ak yaayi xale yi mooy Roqi Jóob Sëriñ Mouhamadul Mansour moom mu ngi bokk rek Mouhamadul Mansour moom rakk la ci xalifa bi nga xam ne moo fi toogal tey tafsir Mahmoud Guèye mooy Alhaaji Malick Guèye ñoom dañoo jeexoon tak ci Tiwaawoon Baye Tafsir tuddee na góor gi Alhaaji Daawuda Dia mbalaxe mooy sëriñam tuddee na Alhaaji Mansour mooy kii tuddee na Cheikh Seydi Hadji Malick mooy xalifa bi léegi Baye Sayer Guèye tuddee Alhaaji Malick ndax njoogu Guèye lañ ko tuddee njoogu moomu ñu ko tuddee Alhaaji Malick lañ ko tuddee fa tabaarakallahu kon kër gi fii yàllaak jéegu yi nga xam ne Cheikh Seydi Hadji Malick defoon na ko fii ci Thiarène moo nu may lii loolu rek la nee na ñëw na fi xam na fi 3 mois xam na fi 6 mois xam na fi ñetti at waaye ñetti at yi moom xëpp na diggante juróom benn weer wala ñetti weer foofu daal la wax ji ne waaye daal ñetti weer yi moom xalaa kulli alin Cheikh Seydi Hadji Malick xam na ko fii ci Thiarène ci kërug Càmbeen gii nag bay Abdou ne mu leeral ci bismillah ne Serigne Mouhamadul Habib mi nga xam ne mooy caatam Seydi Hadji Malick wax na ko ne ak Serigne Modou Guèye bàyyi Thierno mi toog ne ku nekk ci ñoom waxal na ko dafa ñetti weer yi ñaari at yi ak juróom benn weer kii ni ñetti at ci kërug Càmbeen maam Faama Biige mi nga xam ne Ahmad Basin Sarr moo ko jur
moo doon ndey daaray Seex Seydi Hadji Malick ci seen kërug càmbeen gi moo jur Demba Faama mu jur baayam Racine Samb Faama bii gi moom Hamad Basin Sarr moom la Seex Seydi Hadji Malick seet si woon fii Abdou Diarra mee toog xam na lu mu ci xam ba mu ñëwee nag Hamad Basin Sarr ne ko demal càmbeen ca Faama bii gi mooy sa ndey daara ne loolu moo andi Seex Seydi Hadji Malick ci kërug càmbeen ne la ci des comme yéen ci waajtaay ñu gàttal wax ne Mouhamadul Basir moo wax ne moo wax Faama bii gi njabootu Mahamad Basin la mi nga xam ne ñoom la Seex Seydi Hadji Malick fekk si woon fii Seex Seydi Hadji Malick bi mu ñëw fii jàng na alquran ba man ko xilmu rasm wala yeneen rek moo ko fi andi woon moo ko taxoon a ñëw ne diir bu yàggaay mënut a toll noonu antar ñetti weer wala juróom benn weer léegi nag Hamad Basin Sarr xam nga mag ñi ba ci ñoom Bay Tafsir Samba Seyni Ndooni Jatara Amadou Joojo Malick Gueye duñ jeex ñëpp Jolof lañ doon jàngee ne Bay Tafsir Matar Soose Diop moo ko jàngal alquran kooku waatukaay loon ci alquran ne léegi nag baayam nee na ko ci seen jamono ñoom mag ñooñu fekk maam Hamad Basin Sarr ma ngi foofu di jàngal alquran comme ni ndongo daara yi di def ne diw moo mën alquran diw moo mën alquran diw moo mën alquran ñu dem ba ci ne nit mënta mën alquran ba boole ñaar di tari tey bind ne werante wi tàng di tari saar wi di bind ci saar wala ne loolu kenn mënu koo mënee alquran léegi bi yaram werante wi tànge ñu ne maam Hamad Basin Sarr ne mu ne su ngeen ko mënut yéen da ngeen naan mënoo leen ko ñu ne ko yow Sarr da nga ko mën mu ne mën naa ko ñu ne ko léegi fekkee mën nga ko nag nu taril juróom-ñeenti xaalal mala uy yi ca sootu la xaraaf ndax dafa écarté wu dafa tàqali ko nga dinu bindal juróom-ñeenti xaala yi nga xam ne ñu ngi ciy sóoratu Suxara yi ñoom ñu koy déglu muy tari xaalal mala uy yi ca sootu la xaraaf di bind xaala firawnu wa ma rabbul aalamiina xaala rabbu samaawaati wal ardi wa ma baynahuma in kuntum taaqiluuna xaala inni taxtu ilaahan xayri la aj'alannaka minal masjuuniin xaala aw la jiituka bi shay'in mubiin xaala fa ati bi in kunta mina saadiqiin di muy konti xam na lu may tëm nag waaye juróom-ñeenti xaala yi la doon bind tey tari ci kaw léegi bi mu ko defee ñii xool mbind mi benn sàdd bayu ko ñi doon déglu di déglu gagut rungeewut ne baayam ne ko ca lañ ko wéyee woon ne ko léwroo Hamad Basin Sarr yaanu tiim ak leer ne kooku la Seex Seydi Hadji Malick seet si woon nee nu wax ko nag pour xale yi waaye laa faxra waxun ko ngir pugre wu de des na de maamam Tafsir Birane waxu ko tey wax rek maamam Tafsir Birane moo doon jàngalekat ba mag boobu gars yi ñëpp xam nañ ne fa dafa samboon daara ci këru Caareen dégg naa ñu naan daara yi ndax Serigne Mor daara yi Serigne Mor Tafsir Birane dafa daan man dégg naa ci Baye Mokhtar Sarr mu ne Milatul Ihrab moom avant ñuy dem ci daara ji daf koo mokkaloon ngir ñi daan jàngaan si ci Tafsir Birane xeeti naxwoog ay sariha di ko jàng si foofu Tafsir Birane dégg naa daf moom moo jamonoon teg Seydi Hadji Malick bu ñoom ñu daan fekk Seydi Hadji Malick nootu Seydi Hadji Malick di leen wax ne Caareen ba ma fay ñëw diw mooy sama morom diw mooy sama morom diw waaw kooku noonu moo jut Tafsir moo jut Serigne Mor jut ko kon moom ci silsilam ci Tiwaawoon dafa fa yàgg nun nag xamuñ ci dara nu ko nettali rek waaye moom mii fay nëbb lu bëri waaye moom xam na lu bëri fa tabaarakallah ne Ceerno xamee baaba ci loñ kuñ xam la ne kooku maam Birane li mu jàng ci luxu li mu jàng ci sariya li mu jàng ci naxwu Ceerno xamee baaba fa la ko jàngee wax nañ ko ne su daan jógee fii di dem ci loñ suñ ko séenee muy ñëw dañu naan goral jéeroo ar mooy ngonkam mi dëkk Fuuta mi ne ci jéeri ji borom xam-xam boobu mu ngi ñëw loolu Haalpulaar daan wax buñ séenee Tafsir Birane
kon daal mu ngi noonu. ne kon daal mu ngi noonu. ne héritage la nag. ma ngi fi nag mu ngi ñaan yan na bu mu fi jóg. mboolem fu noonu yi def na kii wax na ko la suñu Cheikh. xam na yoo xam ne suñ ko bëggaan a jàng faw ñu génn dëkk. Serigne Moussa nag moo dem jàngi fànn yëpp andi dikk fi taal daar di jàngal fo mboolem fànn yi fii ci benn place bi ku bëgg ñëw rek fànn boo bëgg Serigne bi jàngal la. ah. macha allah Serigne Mouhamadou Bassir ne lii daal mooy jaale borom xam-xam. ne moom daal kaddu yi mu fi dégg dolleeku na. xam na yu mu fi daan dégg leerut ko. te foogut xoon ne ku ko fi mën a leeral des na fi. ndax dafa yàgg ba mu ëpp. waaye daal alhamdulilah moom dolleeku na. bu baax a baax. ma ngi ñaan yann yàlla fay la sëriñ bi. imaam yann yàlla fay la. ne ñun suñu xol sedd na. waaye moom xolam guye na. ndax moom lii rek moo koy dundal. ma ngi seedeloo yàlla ne seen kaddu yi. bi mu daanoo. Serigne Cheikh waxee. ci ndigalal Serigne Mouhamadou Samb. bi muy nuyoo. juróomi minute la façon waxtaanee ko. ñaan. ndax yërëm. mag ñi. ak dégg gi mu dégg ñu ne. ci yoor ba tey ñu ngi fi. ci biir juróomi minute yooyu. moom waxtaanam. bu gàttee. ci nit ñi la. bu guddee. ci nit ñi la. la yëg concentration bi nit ñi xam. mu xam ne ñoom mag ñii mu yërëm. bu ñu sonnoon tamit. ñoom yëgatuñ coon. looloo ko puus ci li mu génn ci waxtaan. ne yàlla xam na ko. waaye lii yëpp nag. wallahi tarbiya moo leen ko may. xam na foo dem. ñu am aas bii ñu xam. ne bu ñu toogee ñaari minute xëcc tànk yi. boo waxee ñetti minute ñu ne jotaay bi gudd na. julli sax boo koy def ñu ne dafa yàgg dafa gudd julli. xamuñu tarbiya. te pas-pas bi nga xam. mën naa xam moo ne seen xol. waaye yarul leen ci ba ñu miin ko. ki def loolu ci ñoom. ne ki def loolu ci ñoom nag. da leen di jaral lu ne. moo waral jotaay bii. ne yow it imam. yàgg nañ di waxtaan maag yow. yàgg nañ bokk jotaay. waaye li nga taw tey. li nga sotti sëriñ bi ne lii dencoon nga ko nag. macha allah fa tabarakallah. ne lii mooy jaalee borom xam-xam. ne moom yëg na ne góor gi dëddu bég na. ne bég na. ndax lii rek la bëggoon. ne keroog jotaayam ak moom. ne da ngay yëg ne daal boo ko fekkoon te xat yi xaw a arrière tuuti. muy gën a dëgër nga xam ne xam-xam rek la bëggoon. ne baayam noonu la meloon. daan nañ toog ñëpp dem bako. ne moom mu toog rek. muy wax waxi daawaatu jéega. yoo xam ne da nga naan lii lu ma koy doyee. ne moom mu toog di déglu rek. lam daan wax yëpp. dañuy ñëw tey di ko ko laaj. ne ñuy ñëw tey di ko ko laaj. te bañ ko daan wax. moom daf daan wax lii lu may defee wax bi. benn détail du ko bàyyi. ne yitti bii alquran. ndaw ñi foog ne. sonn na ci qiraa tey la xew. ku ci àggoon fii. ku ci àggoon mën a maîtriser alquran maîtriser gii. ku ci ma àggoon ci mën a maîtriser alquran maîtriser gu mel nii. moom. mos na maa yéem nit ci alquran. mas na yéem nit ci alquran ndax lan. daf koy fekk muy déglu ñetti dong. booba moom wàcceegut xaaji suuf bi. kii di wax fii. kii di wax fii. te ku juum. mu ne jubbanti la. mu ne ko waa nii lan la mënee nekk. ndeke loolu. yitte rek la. waaye nag guleet nag. mu dégg ku àgg fii. te tagg wi ma dégg fii te tagg wii mu dégg fii. am na maam ca Saalum ju ñuy wax. xam na maam ca Saalum ka ñuy wax. Mamat Kare. dëkk bu mag ca gannaaw Touba. dëkk bu mag ci gannaaw Touba. la jógee la jógee. ñëw Saalum ñëw Saalum. dañ daan wax ne. dañ daan wax ne. daaraam mooy jaamihul azhar. daaraam mooy jaamihul azhar. ci Saalum ci Saalum. soo ne mokkal nga. soo ne mokkal nga. tànk demoo ba mu wéral ko. tànk demoo moom ba mu wéral ko. gaañe dañ naan nangoogun. gaañe dañ naan nangoogun ko. moom nag da daan wax. moom nag da daan wax. am kaang. am kaang. du
ku mokkal. du ko mokkal. rek yem ci. rek yem ci. waaye mooy ku mokkal ba mën a beq. mooy ku mokkal ba mën a beq. mu ne hit nag. mu ni hit nag. yàlla may na ko ci. yàlla may na ko ci alquran. garaatu. nit mënta beq ci kanamam. nit mënta beq ci kanamam. te du la defaral. te du la defaral. am mbër mu ko dégg bawal. xam mbër mu dégg wax jooju ca bawal ne moom kenn du defar alquranam ci mbind mu jaral ko mu paas mu jaral ko mu paas hut yóbbal ñëw saalum nee na bi mu ñëwee wax ak góor gi ne bi mu dikkee mu wax ak góor gi wan ko ne ko daal damaa combat si wan ko ne damaa combat si loolu moo doon seen combat ne ñoom loolooy seen combat sa Momar Kare ne ko bismillah nee na waa ji defar ay xalimaam ne waa ji defar xalimaam defar léppam ba pare commencé di bind bañ ne allahu akbar bañ ne allahu akbar góor gi jóg di dem jàkk góor gi jóg di dem jàkk ji xam naa waa ji ne xaaral ma mottali aaya bi ne waa xam naa waa ji ne xaaral ma mottali aaya ba door a dem julli nee na góor gi bi mu ko rombee ne góor gi bi mu ko rombo la séen benn waaw wala benn alif gum jël góor gi ree xam ne jël leen alif te dem ne toppoogut xalli daf ko romb rek séen ko nee na bi waa ji bindee ba alwa nee na bi waa ji bindee ba xalliwa ji mat mu andi ko ci kanamam mu andi ko ci kanamam moom mu dawal bëtam rek ne mu dawal bëtam rek fa bët ba daloon fa bët ba daloon ne ko ana waaw gi wala alif gi ndax waa ji yuux mu sëpp daaji rek teg ko te rëdd ci suuf mu ne waa ji ne ba ma nekkee kaang ba tey mu ne ko waa ji ne ko ba ma nekkee kaang ba tey maanaam kaang ci mbind ba ma nekkee kaang ci mbind tey lañ door a defar sama mbind tey la ñuy door a defar sama mbind man loolu laa déggoon ne mu ne man loolu la déggoon waaye mën a boole runge moo gën a jafe ci alquran nit mën nay mokkal alquran ba du ci yàq benn maas waaye maîtrise runge loolu moo jafe léegi nag yow ne léegi nag yow ñu jox la ñaari runge ñu jox la ñaari runge yi gën a niroo ci alquran gën a jafe bokk histoire bu ñuy wax te am ay baat yoo xam ne kii da koy wax fii kii da ko wax fii kii day jiitu fii kii mujj fii ngay bind bi même temps ngay wax bële te benn jaxasiwu sa morom ne moom ma ngi koy door a dégg gisagu ko ci téere ku ko def macha allah li waroo Ahmad Bassène Sarr ne moo tax mu ni moom dolleeku na ci toogaay ci li muy défendre ne mag ñeenu raw ci lépp ku ne ma mag ñi xiraa dañ cee xawoon a nangam ku ne ma mag ñi xiraa dañ cee xawoon a nangam ak man danaa la jox juróom-ñeenti xaala yooyu ba xam yow nooy def ak ñooñu ne la bindal bii taril bii ci benn instant bala ba xam nooy def ne ñun dabagun mag ñi ne lu ñu am ndesit la ci ñoom la ñu am dafay fekk dañ ñoo tungoom ki la tungoom faw nga sut nga defee ne yaa ko gën a njool lim la tungoom a tax waaye moo la sut fuuf ñoom nag ñooñu tungoom lii rek la ci fiqa ci luxa ci qiraa ci hadis ci lu ne nag nii lañ ci meloon ne moom ñoom la gëm tey nag humpaliwut ñi xam ci jamono te sob na ne waaye mag ñi la gëm ndax ñoom ñoo fees bëtam ba bisu tey jii gisagut ku xàggañ ci fa mu xàggoon ñoom du ci ñun du ci ñeneen ne kon ñun rawaguñ leen nañu topp seen gannaaw rek ba ca kanamu yàlla luñ am baax na ne sëriñ bi ñaanal ne sëriñ bi ñaanal mbooloo mi imaam ne ñu bokk jàng fatiha salaatul fatiha صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالهدي آمين المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم آمين.